radiyallahu anhuma ak mboolem mboy juram yi mu gis dajeeg ñoom ci kaw suuf ak sax ña ko jiite ba ci maam Cheikh Hadji Malick ak ay way juram ak mbokkam yu baax yi mu àndaloon di ay nawleem àndaloog moom di liggéeyal yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikhuna Tidiane ak réew mi di gërëm bu baax képp ku fi ñëw wuy si ko tey di ñaan yàlla fay leen ngeen di fay inna sa'yakum la shatta fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra loolu yàlla moom lay fayee aji def lu baax ku def lu baax rek yàlla fay hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan fa ya alaa'i rabbikuma tukazziban yéen gënu soxna Ayda yi xam leen ni ñun ñii toog ñëpp di ay mbokkam di ay magam di ay rakkam góor ñeeg jigéen ñi ay serviteurs lañu di ko rendre service ngir maamam Cheikh El Hadji Malick ñi nga xam ni ñor na ko lool ndanalam fi bàyyi itam ñor na ko lool ñu ciy liggéey guddi ak bëccëg suba ak ngoon ba ñun ñii sax dañu wëlbati ko di jàng ci moom lu bari ci ni mu pokkee bokk noom comme ni ko Cheikh El Hadji Mouhamadou Mansour Mbaye mu baax ñuy waxe yal na yàlla guddal fanam moom itam Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Mbaye jottali ko tabarakallahu yal na la yàlla fay ci sa cofeel ci yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Cheikhuna Tidiane mi nga xam ni yaa proposé sax conseil municipal bu Tivaouane ñu tudde ko gox bi Cheikhuna Tidiane radiyallahu anhu mi nga xam ni sëñ daa alxaaji daa goon Mbaye ubbee na léegi woyam ci tagg Cheikhuna Tidiane ñàkk ñu woy woowu alxaaji Cheikh Gassama moo ko bind borom xam-xam bu mag ba doomu maam alaaji Mor Saasum Gassama fa tabarakallahu moo yoroon manaarul islam alxaaji Mansour xam na la muy wax muy émission islamique ba mu amoon ci rajo Sénégal waaw kay ak alaaji Maxtaar Jeng soxna Ayda nag suñu doon tudd góor yu tedd yu baax yi ko wuy si góoru jigéen mag ak ndaw kon fi la ñu nekk fii ba suba di luñ ndax ñëpp la xajoo bàyyiwul kenn ñëpp la amal njëkk bàyyiwul kenn léegi rek bi ñu toogee ba war a jël kàddu gi tuddoon nañu ñoom doomu baayam yi ñoom soxna Fat si Habib xam naa mu teewal fii ñoom soxna Safiyatu si Habib ak soxna Umu Kulsum ak maam Fama ak sama waa kër Baye Alxaaji Habib waa kër maam sëñ Babacar si kenn desul sama waa kër turandoo Cheikh Alxaaji Mouhamadou Mansour kenn desul kër maam Sidi Ahmed si kenn desul kër maam Cheikh Alxaaji Abdou Aziz kenn desul ñëpp a ñëw lu ku jabo ku maam Fawad jaboote ak maam Hadji Malick ak maam Ousmane ak maam Demba Bunna ñëpp ñëwal nañu soxna Ayda te yàgg nañ ko ñëwal Serigne Habiba ngi nii ibnu Cheikh Mouhamadou Mansour Serigne Cheikh ngi nii ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha seeni ay wajur ngi nii Serigne Mame Ousmane si ibnu Cheikh Alhaji Mouhamadou Habib ak Serigne Cheikh Ahmed Tidiane si ibnu Cheikh Alhaji Abdoul Aziz ñooñu ñëpp nag Serigne Babacar Abdoul Aziz suñu mbokk mu tedd mu sell mu yiw mi fa tabarakallah di suñu mag di suñu kilifa di suñu sëriñ yebal ñu suñu Moustapha Abdoul Aziz tam al amin mu ngi fi kenn desul tabarakallah kër gi hiérarchie bi il faut ñu respecté ko respecté ñu ñu mag jox leen cër ba mu mat sëkk li ngeen bëgg la ñu yàlla teral ñu bëgg leen sopp leen ngir seen maam comme ni ko alxaaji Abdoul Aziz da baax daan waxe sëriñ Mansour a ngi nii ak sëriñ Cheikh ak sëriñ Abdoul Aziz sëriñ Babacar Mansour sëriñ Maodo ak même su ma doonee seen baay seen sëriñ ngir seen maam yéen itam samay doom ngeen mu sopp leen lool waaye samay sëriñ ngeen ngir seen maam Cheikh Alxaaji Malick Cheikh Alxaaji Malick ku jóge ci moom du rek ku sant si ku bokk ci naasiril xaq bil xaq talaatil xaq bil xaq ak laa ilaha illallah muhammad rasulullah soo jëlewul waaw soo jëlewul fa mu jële sam l'islam boole nga leen nga nekk njabootam wala nga nekk mbokkam yal nañ ko yàlla fayal moom Cheikh Alxaaji Malick njabootu Baye Alxaaji Abbas Sall ak maam Mayoro Sall mu baax ma ñu ngi fi muy sëriñ Abdul Fattah Sall ak maam Mayoro bu Baye Alxaaji Abbas Sall fa tabarakallah wax nañu soxna Bali tabarakallah soxna Bali Muntaqa soxna Bali Chouaib di doomu Baye Chouaib Mbacké radiyallahu anhu ibnu Cheikh al Khadim Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wax tudd nañ fi Adja Ndeela
tudd nañ fi ñoom yaay Sofi xam naa mi ngi fi Abdoul Aziz ak ñoom soxna Umar Xayri soxna Fatou Abdoul Aziz ñoom Netu ak Lalla Zahour fa tabarakallah ak soxna si ak si Ahmad Tidiane Ngoy mi nga xam ne moom tam parrain la ci bés bi ak soxnaam waaw jóge nañu ba tey Portugal ñëw pour fekke bés bi mu nekk fa ambassadeur du Sénégal ak yéen mbokk yi fi teew yëpp fa tabarakallah soxna ñaañaa ngi fi bu Cheikh Ahmad Tidiane moom tam moom sëriñ Cheikh soxna Ayda ñoom dañuy gërëm di la sant ndax sa loxo njëkk teggikuwul ci seen kaw benn yoon imaam yi tam loolu la wax teral nga ko ba tàyyi badu ak xadis yi loolu la ñuy wax teral nga leen ba tàyyi soxna umu tam nee na naa ko wuyu ci sa jotaay bii ak képp koo xam ni soxna Faat ci jaboote ne la ndax seen nijaay bu baax bii suñu sëriñ bu baax bii suñu kilifa bu baax bii ñuy xoolee Cheikh Al Hadji Malick ak njabootam yëpp ni Cheikh Seydi Aboubacar Sy al xalifatul am bi tariqati tijaani yi yàlla na fi yàgg tëwër waaw ñooñu ñëpp ñu ngi ci tabarakallahu ngir ci jëmm ju tedd ji soxna Ayda ku def lu baax yàlla fay la lu baax yàlla nee na sooy defal nit lu baax ki nga koy defal su amul capacité fay la man yàlla may jëkk nekk supporter ci lu baax man maay wuti kooku ne ko demal may fay sa bokk mi nga xam ne defal na la lu baax yal na yàlla fay yow Sidi Ahmed Sidi Sëriñ Abdoul Aziz Al Amine mu ngi fi Alxaaji Abdou Ndeye Sall kenn du fàtte comme corps constitué yi fi nekk muy gouverneur yi muy préfet yi sous-préfet yi chef de service yi président du conseil départemental ñu soxna Zeynabou Gueye Touré ak ñi nga xam ni dañu bokk ci état bi wala démembrement yi état bi am ñëpp ñu leen di jox seen cër ak notabilité yi fi nekk fii ci Tivaouane ak furu Tivaouane loolu laa doon defal mbokk gi te moo di sant ak ñaan gu jóge ci sëriñ Cheikh Aboubacar Sy Mouhamadou Mansour xalifa général des Tidianes yal na ko yàlla may fan bu dëgg wér mu ànd ak rakkam ju baax de Cheikh Al Hadji Malick Sy Abdoul Aziz ak seen rakk ju baax de Cheikh Seydi Aboubacar Sy Abdoul Aziz ñoom ñëpp ñuy suñu sëriñ di suñu kilifa ñoom ñëpp lañu daan toog ci keppaaru Cheikh Abdoul Aziz Al Amin radiyallahu anhu ak Alxaaji Malick Touré Maodo fii la daan teew ba sama baay sëñ Xaari Badiane Aïchatou Sy bu Faas ñoom ñëpp nag lañ fi jéem a wóotu ndax sa baay Cheikh Abdoul Aziz nee na ku des dese kon yàlla ñu yàgg a dese mbokk bi di ko rafetal di ko doxal di ko suuxat ñëpp di juboo te yàlla jàppale ñu ci barke law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakinna Allaha allafa baynahum Alxaaji Idrissa Diop ñu ngi lay ziara Alxaaji Papa Anne Papa Kumba Anne ñu ngi lay ziara Alxaaji Souleymane Ba yéen ak asatida yëpp ñu ngi leen di ziara di leen gërëm di leen sant lii tam ñu ci wóotu Serigne Habib Sy sama rak sama soppe sama sëriñ sama xarit di bàyyi Alxaaji Abdoul Aziz Dabakh sëñ ba du nekk fi Sidi Ahmed ñu ngi ko ci wuutu moom itam ak maam Alpha ak fa tabarakallahu maam Ousmane Papa Makhtar Kébé nag gannaaw ba ma joxee ay cant ak ngërëm ak ñaan yu jóge ci Cheikh Seydi Aboubacar ak sëñ Maodo Sy Dabakh ak sëñ Babacar Dabakh ci ñi ngeen réussir seen jigéen ju tedd ji seen rakk ju tedd ji di suñu kilifa di suñu sëriñ di suñu mu sëriñ soxna Ayda loolu laa doon wóotu kilifa yu tedd yooyu ànd ceeg sama mbokk yu tedd yiy toog ci suñu wet pour joxe ko suñu digganteeg yéen ñi nga xam ne yéen ay mbokk yu tedd yu sell yu yiw di wuy si soxna Ayda ci bésam bi rawatina maître Borso Pouy bu góor gi Alxaaji Dóor Pouy suñu mbokk mu baax nii tey ànd ak délégation bu mag ànd ak Maodo Ndoye sëriñam dégg nga ak i rakkam ba ci ñoom Bagandooy ba ci njabootu par kenn mu tagaataal doomu Fatoumata Tall ba ci kii nga xam ne mooy docteur Babacar Jaxate ak Aseetu Thiam di rakk bokkalin Thiam nekk mbokk ci Pape Aline Ngay ca Thiès ñooñu laa doon tudd seen tur ak ñeneen ñi nga xam ni ñu ngi ci groupe boobu ba ci doomu professeur Idrissa Pouy xam ni mosul tàqali ko professeur Moustapha Sow ci Alxaaji Abdoul Aziz Dabakh bi daan ñëw Idrissa Pouy di rakk ci Pape Alaaji Doudou Pouy bàyyu Adja Borso Pouy nii nga xam ni Pape Alaaji Idrissa Pouy yàlla may na ko doom ji mu tudde Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz Dabakh dafa teel a wuy ji boromam di doomu soxna Awa Ndiaye ñu jur soxna ñu jur Papa Ndiaye bu góor gi Alaaji Malick Ndiaye Alsane Bale
am naa nag lu jëm ci contenu ñun li ñu war a bokk ci ndono li ñu bokk ak ni ñu koy saytoo ni ñu koy jëme kanam ndax responsabilité bu màgg la Serigne Babacar joxe na ndigal ñun ñëpp ñu ànd ca le docteur alxaaji al oustaz Papa Makhtar Kébé fan yi rek université islamique de Minnesota aux États-Unis attribué ko doctorat honoris causa keroog la ñuy dem wutu fa xalifa bi Cheikh Sidi Aboubacar ak sëñ Maodo ak sëñ Babacar Abdoul Aziz mu ko doon recevoir tebe ca centre culturel islamique bu la grande mosquée ñu ñaanal en cette occasion alhaji Rawane Mbaye le professeur l'éminent professeur yàlla may ko fan bu dëgg wér kenn la ci xadra bi fa tabarakallah kon oustaz Pape Makhtar kàddu gi yaa ko yor yaa koy waxtaan ak mbokk yi mu nekk yóbbal boo xam ne dañu ñaan ñu ndëmm jëriñu ba bañ koy fekkee ci nag ni déwén suñ fi jógee itam dem ca jàkka ja tey professeur Abdou Ndong moo fay def leçon comme ni ko docteur Mouhamadou Bachir Ngom tracé préparé ko ci jamonoy fukki fanu gàmmu bi yëpp mu nekk benn réforme bu mag bu particulière ci wàllu éducation ak enseignement ak tarbiya ci wàllu diine ci wàllu l'islam ci wàllu jikko ak ci wàllu citoyenneté pour ñëpp di mën a jëriñu xam ne l'islam bàyyiwul dara kon loolu la ñu ñaan Pape Makhtar mu egg ci incha allah gën a vivifier magnifier gën a remercier soxna Aïda mi nga xam ni icône la ci suñu biir ay xuuna dañ koy wax bil arabiya maanaam diigalu ceen la diigalu caq la boo xam ni su caq bi doonee wurus tam moom mooy diigal ba nga xam ni moo ko jox valeur soxna Aïda laaw la cet yal na yàlla defal jàmm loolu nag la ñu bëgg sa càmmiñ Pape Makhtar Kébé mi nga xam ni moom lay jox kàddu gi eggale Pape Makhtar Kébé maamam ak aram bonko si ni jur safeetu ñang ñoo bokk ndey ak baay muy maamu Paalaaj Kébé muy aska si kon moo génnuñu fenn génnuñu ko fenn Pape Makhtar Kébé maamam moo di Makhtar Penda mu jur maam Fatim Aale si mu jur Baye Laaji Kébé Pape Makhtar Kébé sët la ci maam Cheikhul Khadim ndax maamam ak maam Jaara Buso ci wàllu Pape Ndiogu Ñang dañoo bokk baay wala ndey ak baay am na ñu ma ko gën a xam xëy na kon mën nga ni Pape Makhtar Kébé muy digalu Sénégal tabarakallah Pape bu Moustapha Diop tamit fi bu Pape bu Alhaji Moustapha Diop waaw ndey ak baay dañuy bokk nee na Pape Diop ne ndey ak baay dañuy bokk kon Pape Makhtar tabarakallah moo di Touba moo di Tiwaawan yàlla ko baaxee mu noppi muy suñu rakk ju baax ju yiw ju tedd li mu liggéeyal baayam maanaam Cheikh Hadj Abdoul Aziz rek war na tax ñëpp bëgg ko ndax takkandeeram la woon ñun daan nañu doxi suñu soxla donte lu góor gi mën nañu yónni ñu dem doxi dellu si waaye Pape Makhtar moom dafa meloon ni mooy takkandeeru papaam Abdoul Aziz mooy deram bi sas ci moom dëkk kon Pape Makhtar yal na yàlla fay la yiw defal la jàmm kàddu gaa ngi sa loxo